أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما زلنا مع المصنف رضي الله عنه هو يتحدث عن محبته الصادقة تجاه النبي صلى الله عليه وسلم من خلال هذا الديوان، وهو ديوان تيسير الوصول إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول الشاعر: فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما، فوقتي وساعاتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قصرت جيلما. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi wax ci bayti yi la ci diwaan bi di wane bëgg gi nga xam ne moom la bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne fa in tasaluni bu ngeen ma laajee an habibi ci sama soppe wa sayyidi ak sama sang, xam leen ne tontu bi mooy ne fataha yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam habibullahi ka nga xam ne mooy soppe bi yàlla, xam leen ne kooka mooy sama soppe. mal xayru déet muy keneen maa déedéet wa maa déedéet. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nee ne boo bëggee xam ana kan mooy sama sang ab ana kan mooy sama soppe, xamal ne duwul kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom rekk mooy sama soppe, waaye moom rekk nag mooy sama sang. ine mal xayru maa wama googu noonu dafa indi nafyu bi takraar ko ngir wane fedd li dàq gi. moo tax mu wane ne man daal nekkuma jaamab ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye nekkuma soppeeb ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne fa waqti samay waxtu man Cheikh Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما زلنا مع المصنف رضي الله عنه هو يتحدث عن محبته الصادقة تجاه النبي صلى الله عليه وسلم من خلال هذا الديوان، وهو ديوان تيسير الوصول إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول الشاعر: فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما، فوقتي وساعاتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قصرت جيلما. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi wax ci bayti yi la ci diwaan bi di wane bëgg gi nga xam ne moom la bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne fa in tasaluni bu ngeen ma laajee an habibi ci sama soppe wa sayyidi ak sama sang, xam leen ne tontu bi mooy ne fataha yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam habibullahi ka nga xam ne mooy soppe bi yàlla, xam leen ne kooka mooy sama soppe. mal xayru déet muy keneen maa déedéet wa maa déedéet. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nee ne boo bëggee xam ana kan mooy sama sang ab ana kan mooy sama soppe, xamal ne duwul kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom rekk mooy sama soppe, waaye moom rekk nag mooy sama sang. ine mal xayru maa wama googu noonu
dafa indi nafyu bi takraar ko ngir wane fedd li dàq gi moo tax mu wane ne man daal nekkuma jaamab ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nekkuma soppeb ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne fa waqti samay waxtu man Cheikh Ibrahim wa saati ak samay heure yëpp saraftu soppati ko naa ko li zikrihi ci tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne samay waxtu ak samay heure yëpp nag dama ko dépassé ci tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam foofu li ñu war a taxaw mooy baatab zikr buñ ko waxee ci lugatul arabiya dafa am ay maanaa yu bari yoo xam ne moom lay tegtale dana ñëw di tegtale ak sharaf boroom xam-xam yi ñu nga koy tegtaloo ci wax ji nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran ne saad wal qurani di zikri ñu ne bi maanaa ak sharaf naka noonu tamit danañu ko tegtaloo ci wax ji nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi ne ko wa rafa'na laka dhikraka ñu ne sharafaka ala yiti xaalin dana tegtale bi maana sharaf naka noonu tamit dhikr dana tegtale bi maana as-salaat ñu koy tegtaloo ci wala dhikrullahi akbar waaye dhikr dana tegtaloo bi maana màggal yàlla ak tagg ko ci kaw leneen lu dul moom yenn borom xam-xam dañuy wax ne tamjidullahi wa taadimuhu wa thanaau alayhi bi jamii almahamidi dafay tegtalee tagg yàlla ak màggal ko ci mboolem jikko yi nga xam ne ay melo yi nga xam ne mooy melo yu ñu sant kon zikr yore na maanaa yu bëree bëri amaana duñu guddal ci wàllu woowale kon bokk na ci maanaa yi ñu la wax mooy assanaata mooy tagg waaye wax nañ de tamit dana tegtale assalaat bi maanaa julli Mawlana Cheikh Ibrahim tudd baatu zikr ba pare nag tudd yu koy firi ci kanam moo tax mu ne samay waxtu ak samay heure yëpp soppatiku naa ko ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko zikru boobu nag noo koy defee mais ni dafa nekk maanaam yi dafa lëmu comme ni ma la ko waxee léegi le mu tafsir ko ne salaatan ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa madxan ak tagg minhu ci moom wa madxan ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne zikru boobu ni mu koy defee mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne ci gannaaw ne salaat bu bàyyi koo ci yàlla ana lan lay tegtale mooy yërmande la su fekkee ne dafa bàyyi ko ci malaaka yi ñaan la waaye bu bàyyi ko ci mbindeef bi loolu jaamu yàlla la ibaada la Cheikh Ibrahim nee ne moom zikroom ci yonent bi mooy julli ci moom ak di ko tagg mel ni nag dañu ne ko waaw sa waxtu yeeg sa heure yooyu yëpp nga xam ne da nga koo dépassé ci tëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak di julli ci moom ma ndax loola am na natiija boo xam ne moom la jural mu ne xasirtu mujj naa jay la man di weeru badar minhu ngir tudd googu may tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne zikru googu nga xam ne moom lay def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom ak di ko tagg ci laa matee ba mel ni weeru badar ndax jaylam bu ñu ko waxee mooy alqamaru laylatul badri mooy weer woo xam ne dafa nekk ci guddig badr ñuy wax ne mooy fukki fan ak ñeent ci weer wi ndax weer wi dafa am ay atwaar am na fu muy tuddee hilaal am na fu muy tuddee mixaaq ak yeneen i tur
waaye fi nga xamee ne ci la gën a ci lay nekk ci digg asamaan bi nga xam ne day leer nañ booba la ñuy tuddee badr borom xam-xam yi boo demee ci téere luxa yi dañuy wax ne illa bi tax ñu tuddee ko badr mooy mat gi nga xam ne moom la mat wa innama summiya badrun li tamaamihi dañu ko tuddee badar ngir mat gi nga xam ne moom la mat Mawlana Cheikh Ibrahim wax ci bayti bii nag ne julli gi may julli ci yonent bi ak tagg gi ma koy tagg ci laa matee ba mel ni weeru badar mooy ci laa jëlee ak mat naka noonu tamit mën nga cee déggee ne tagg gi may tagg yonent bi ak di julli ci moom ci la may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràngalee may weeru xaqiqatu bi nga xam ne may leeralal képp ku bëgg ak njub ci yoonu yàlla ndax imam Busayri waxoon na lu demee noonu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hamziya ne ko yow yaay jëntam njub bi nga xam ne bu ñu njortu woon ne yaay jënt bu nit fasee ne yow yaay jëntam xaqiqatu bi tamit sa njortu gi njortu gu dëggu la ndax jëntam xaqiqatu bi la muy jël ci leer mu ngi koy tëbboo ci leeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon xasirtu jaylama Mawlana Cheikh Ibrahim ne fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan muharrama kaman raama maska albadri yowman bi asbuin wa man raama awda al amsi yowman wa aywama mu ne fa man raama képp ku sàkku dar kii jot sama man Mawlana Cheikh Ibrahim fi ishtiyaaqi nabiyina ci sopp yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal ne faqad raama sàkku na moom kookule di wut loola amran mbir mustaxaalan mu jomb muharraman moo xam ne mu teraxu la yaani mamnuu duñu ko firee xaram ci maanaam sharia waaye dañ koy firee muharraman xaram bi maanaa luga buñ ko waxee mooy bi maanaa mumtani mooy loo xam ne ak amam muntane donte nga xam ne alaqa am na ci maanaam mi ak maanaam bi nga xam ne moo am ci mustaxaala ndax istixaalatu bu ñu ko waxee ci sharia wala li nga xam ne ulama ul kalaam noonu la ñu koy waxee mooy maa laa yatasawar al aql wujuduhu mooy loo xam ne xel mënut a imaginer ak amam loolu mooy loo xam ne muxal la borom téere ba mu ngi ko doon wax ca ibnu ashir ne fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubuta aqlanil muxaal mooy maa laa yatasawaru al aql wujuduhu safaanam ba mooy maa laa yatasawaru al aql adamuhu loolu mooy waajib kon Mawlana Cheikh Ibrahim fii dafa ne képp koo xam ne yaa ngi jéem a sàkku jot ma ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal ne sàkku nga mbir moo xam ne mu teraxu la mbir moo xam ne nekkul lu jàppandi foofu nag Mawlana Cheikh Ibrahim dafa jëfandikoo li ñuy tuddee al uslub al kalaami uslubul kalaami boo demee ci boroom xam-xam yi dañu koy lim ci ilmul badia muy benn xeet ci xeetu badia mooy fununul badia benn fànn la ci fànn ya aju ca xam-xam boobule ñoom dañu xamle uslubul kalaam yi ne mooy kiy wax indi ci biir waxam loo xam ne mooy kiy wax dafa indi ci biir waxam loo xam ne
mooy dëgëral maanaa mi nga xam ne moom la bëgg saxal. yeneen boroom xam-xam yi di wax ne loola bu ñu ko waxee mooy ibrazul kalaami fi suratil mustahil, mooy nit ki feeñal waxam ji ci melaw loo xam ne lu jomb la, mooy dafa aj waxam ji dëgëralee ko ay mbir yoo xam ne yu jomb lañ yoo xam ne mënul ne. loola nag ñu ne maanaam mi muy tegtale mooy almubaalaga, mooy wane jot ak mbir mi ci dayo boo xam ne jafe na nit di yegg ci dayo boobule. ndax boo xoolee Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu waxee ci bayti bi ne képp kuy sàkku jot ma ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam sàkku na mbir moo xam ne mu terahu la moo xam ne munul ne. loolu nag dafa am yu mu ko mellalee, mooy li mu indi ci kanam ne kaman rama mu ne loolu dafa mel ni ki ne ku sàkku maskal badri te weer wi yow man ab bis bi asbu'in ci baaraamam. mu ne kuy jéem a sàkku ak jot ma ci bëgg yonent bi loola ni mu terahu hoo dafa mel ni rek kuy jéem ne dana laal weer wi ak loxoom. loola kenn ku ne xam na ne munul ne. naka noonu tamit jot ma ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la mel. ba tey mu di ko gën a dëgëral ne wa man raama awdal amsi, dafa mel ni ku ko sàkku delloo si démb yow man ci tey. mu ne képp kuy jéem a wut wala ngay jéem a sàkku jot ma ci dayo bi ma yegg ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu terewoo dafa mel ni rek koo xam ne dafa bëgg delloo si fan boo xam ne bu weesu la. loola mënul ne. mu ne wa ay waman, wala sax dafa mel ni kii koo xam ne dafay sàkku delloo si fan boo xam ne mooy fan bi gën a gudd ci fan yi. ñu ne buñ ne yow mun ay wam comme ni ko Ibnu Manzour indee ci lisaanul arab, dafa ne yow mun ay wam bu ñu ko waxee mooy fan bi nga xam ne moo gën a gudd ci fan yi. su fekkee dañ ne yow mun rekk mooy ab bis, bu ne yow mun ay wam nag mooy fan boo xam ne moo gën a jafe ci fan yi te gën a gudd ca fan ya. yenn ci borom xam-xam yi di wax ne mooy fan bi nga xam ne mooy fan bi mujj ci weer wi, loolu la ñuy wax yow mun ay wam. walakin ala ayati xaal Mawlana Cheikh Ibrahim li mu leeral foofule mooy jot ko ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbir la moo xam ne mënul ne, comme ni nga xamee ne am ak mbir yile ni ñu mën a ñàkkee ne. uslub bu demee noonu le dañu koy gis ci alquran lu bari. yàlla ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko ci alquran di wane ñi nga xam ne ñooy ñi gëmut yàlla seen ak dugg aljanna ci ne mënul ne wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammil xiyaat. kon borom xam-xam dañuy wax ne loolu mooy taaliqu sharti ala mustahilin yalzamu minhu istixaala. bépp charte boo xam ne dañ koo aj ci loo xam ne lu jomb la rek day wane ne am ak charte boobu tamit lu jomb la. kon bàyyi wala Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bayti boobule maanaam dafa aj jotam ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne lu jomb la. kon ñu xamee ci ne moom it jot ko lu jomb la ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon baata muharraman boobu firiwul xaram, ndax su fekkoon ne dafa firi xaram rek dafay waral loo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne moom la ñu xam ci sharia. ndax xel si naa koy leeral léegi ci bayti yi ñëw ci kanam daraja ji nga xam ne moom la bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam am. kon su fekkoon ne dañu ko firee xaram bi maana ash-shara bañ ko firee xaram bi maana luga te xaram ci sharia ni nga xamee ne moom la ko borom xam-xami usul yi xamle dañuy wax ne
maa yusaabu faa'iluhu wa yuaqabu taarikuhu mooy loo xam ne day waral ñu fay ki nga xam ne mooy ki ko jëf waaye ñu mbugal ki ko ba kon nag su fekkee ne bëgg jot Mawlana Cheikh Ibrahim ci bëgg yonent bi day waral mbugalam yàlla loola dafay wuuteeg li nga xam ne moom la ñu xam ci sharia kon muharraman bi maana mumtania Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ba tey ne kaman raama darkal wasfi aydan qad aktharu walakinnahum qad gaadaru mutaraddima aw mutaraddama loo bind mutaraddama hakada Mawlana Cheikh Ibrahim ne képp kuy sàkku jot ma ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ak amam ni mu mel dafa mel ni rek kaman raama dafa mel ni ki kuy wut wala nga ne kuy sàkku darkal wasfi jot melaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam aydan ba tey mu ne ni mu jombee dafa mel ni rek koo xam ne dafay sàkku peeg mboolem melaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax al idrak bu ñu ko waxee ci luga lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy xam mbir mi ci ni mu doowee wala ñu ne wusulu nafsi ila al maana bi tamaamihi mooy nit ki xam xaqiqatu mbir mi dëgg-dëgg xaqiqatu mbir mi loolu la ñuy tuddee idrak te al imam al Busayri radiallahu anhu waxoon nañu ne pour xam xaqiqatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu jafe la mu ne wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bilxulmi mu ne xaqiqatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jomb nañu di ko xam dëgg-dëggam ndax ñun li ñu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mel ni ku doon nelaw rek gént dara kooka taxut xaqiqatu mbir mooma nga gént nga xam ko déedéet mu ne ni ñu mel ci yonent bi noonu rek la ñu ca mel wala naa Cheikh Ibrahim ne képp koo xam ne da ngay sàkku jot ma ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay mel ni kuy sàkku rek peeg mboolem melo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne qad aktharu baril nañu melal melo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom waykat yi wala nga ne qad aktharu bari nañu jàngale melo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci téere yi walakinnahu waaye nag ñoom ñëpp nag qad gaadaru bàyyi nañu mutaraddiman place bu des boo xam ne des na ca mellalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ana lan mooy mutaraddim kalimatu mutaraddim bu ñu ko waxee dañ koy wax al mawdi bi maanaam al mawdi al murqa aw al muraqa mooy place boo xam ne dees na ko daax comme masalan nga yëwee na lépp nga bàyyi ca benn place boo xam ne place bii yelloo na ñu daax ko li mu bëgg a wax foofu rek ci maanaam mooy dafa bëgg a wane ne mboolem tàggkat yi ak lu ñu mën a wax ci melo yonent bi alayhi salaatu wassalaam bàyyi nañ ca loo xam ne yëgguñu fa ba war koy mën a mel maanaam moomu nag lu bari la ci lugal arabiya antaratu jëfandikoo na ko ci shu'araa al jahiliya way wax ne hal gadara shu'araau min mutaraddimin am hal arafta daara baada tawahumi kon baat bi foofu la jógee loolu mooy aslam ci luga ibn farid wax na maanaa mu demee noonu le ki nga xam ne mooy taaliq ci téere bi indi na ko ci suuf mooy bayti boobu muy wax ne
wa ala tafannuni waasifihi bi xusnihi waaye yaakaar naa nusxa bi mu ngi bind wa xusnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi mu ne ànd ak waa jamono yépp nuñ mën a mellalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seeni façon ci ab taaram du tax ñu mën a jot dëgg-dëgg melom wa mu ne ndaxte jamono dana jeex wa fiihi maa lam yusaf ba tey am lu des ci moom loo xam ne melalee sut ko Mawlana Cheikh Ibrahim ne fa athartu xubba almustafa duna gayrihi walaw umma kulsuumin walaw kaana maryama bayti yooyu la nag wala bayti bii Mawlana Cheikh Ibrahim mu nga cay wane comme maanaa yi nga xam ne moom la doon wane ci bayti yu ko jiitu léegi-le waaye bii nag dafa cee wane dayo bi nga xam ne fa la mbëggeelam ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yegg moo tax mu ne fa asartu tànn na wala nga ne fa asartu gënale naa xubbal Mustafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duna xayrihi walis bëgg keneen ku dul moom wala umma kulsuumin donte umma kulsuum la walaw kaana Maryama donte Maryama la loolu nag am na ay wax yu ca borom xam-xam yi di wax wala firikat yi nga xam ne ñooy firi téere Mawlana Cheikh Ibrahima yi radiallahu anhu am na wax yu ñu cay wax waaye ala ayati xaal xaqiqatob lan la ci Mawlana Cheikh Ibrahim namm loolu amaana moom moo ko xam ak ñamu ko jàngal wax leen ko waaye min baabi amaanatil ilmiya pour mën a xam maanaa mi lu aju ci fii dañu koy aj rek ci waxinu arab bi nga xam ne da ngay wax ne moo xam Zaydu la wala Amr wolof di ko wax ne moo xam Sàmb la wala Demb kon maanaa mu demee noonu le ñun ci la ñu koy aj pour mën a génnee maanaam bayti bile maanaam mi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim dafa ne gënale naa bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci kaw bëgg leneen lu dul moom ak lu mu mën a doon loolu mooy walaw umma kalsuumin walaw kaana Maryama loolu lil mubaalaga walaw kaana fulaan aw fulaan loolu min nañ ko ci waxi arab waaye nag yeneen wax yi ñu cay wax ne ay doomam lañu ak yooya ala yati xaalin du ñu dàq wér ak loola waaye pour maanaam mi wér rek ñun ci nañu ko déggee mooy maanaam mi ñu ko waxee noonu ak lu ci mën a am allahu taala aalam wax naa la léegi ci bayti boobule Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu da cee wane dayob wala daraja ji nga xam ne fa la mbëggeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yem mu ne gënal na ko bëgg leneen lu dul moom wax ci gannaaw ne ku koy jéem a jot ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi sàkku mbir moo xam ne mu terahu la moo xam ne mënee su koo jot mu mel ni nag loola da koo firi mooy ne moom daraja ji mu yegg ci bëgg yonent bi yegg na ci foo xam ne moom la gënale ci bëgg leneen lu dul moom te keneen ku dul moom bu wootee bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam amaana mu ngi bëgg leneen lu dul yonent bi kon daraja ji nga xam ne moom la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ibnu rajab al hanbali mu ngi wax ne bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk aslu ci usulul iman mooy ne jàmm bi ak gëm yàlla munta mat lu may mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu mel ni dañu ne ko li nga wax noonu la ana lan mooy tegtal bi
mu ne ndax yàlla subhanahu wa taala dafa lënkale mbëggeelam ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam qul in kuntum tuhibbuna allaha wa rasulah naka noonu tamit mu teg ci ne yàlla dafa tëkku képp koo xam ne dafa jiital bëgg leneen lu mën a doon ci kaw bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla da koo tëkku te nee na tëkkool ak yàlla du nekk lu may ci mbir moo xam ne mu war la kon nag bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu war la ndax aslu ci usulul iman mu tegtaloo ko ci wax ji nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yati allahu bi amri mu ne ay boobule yàlla lim na ci yu bëree bëree bëri mu ne képp koo xam ne dangaa jiital bëgg yii mu lim noonu le ci aaya bi ci kaw bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla ne fatarabbasu mu ne fatarabbasu googu nag mooy ak tëkku goo xam ne yàlla da koo tëkku ci ñi nga xam ne dañoo jiital bëgg leneen ci kaw bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne nag tëkkool ak yàlla du nekk lu may ci loo xam ne dafa war kon nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la doy na rek ci ngeneelu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam li nga xam ne moom la xadis bi nga xam ne moom la al imam al buxaari solo nga xam ne an tariqi anas radiallahu anhu mu ne ñetti mbir a ngi nii képp koo xam ne fekk nañ ko ci yow rek nañu xam ne ku gëm yàlla nga mais ni dañ ne ko ñetti mbir yooyu ban ak ban la mu ne bi ci njëkk mooy doomu aadama bi nekk koo xam ne yàlla moo ko yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko gën a leneen lu dul ñoom ne ñaareel bi mooy nit ki nekk koo xam ne du bëgg lu may li yàlla bëgg ñu ne ñetteel bi mooy lan mu ne mooy nit ki sib ñu delloo ko ci ak weddi yàlla ci gannaaw bu ko ca yàlla musalee comme ni mu sibee ñu sànni ko ca safara kon loolu yëpp day wane dayo ji nga xam ne moom la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am al imaamu Sha'rani radiallahu anhu moom dafa firi loolu le mu ne mahabbatu gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax Seydina Omar ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min nafsihi mu ne iman mahabbatu googule bu ñu ko waxee mooy nekkut al mahabbatul aatifi waaye mooy al mahabbatul aqli mu ne ndax doomu aadama bi bëgg gi muy bëgg doomam loolu alxubbul aatifi la mooy nit ki dana am doom ci melo yoo xam ne yelloowul sax ñu di ko bëgg ci ay melo yu bon waaye du tee day bëgg doom ji loolu xubbul aatifi la waaye xubb gi nga xam ne moom la ñu bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mooy alxubbul aqli kon ñu bañ a guddal ci lef moomu de lii yëpp rek day wane dayo bi nga xam ne moom la bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam am yal nañu ko yàlla defal Mawlana Cheikh Ibrahim nag ne fa wallahi gën naa ci yàlla ne maa fil qalbi nekkut ci sama xol bi xadun ab cër li gayrihi ñeel keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sama xol bi bëgg keneen ku dul yonent bi amul ci cër
loolu nag mooy ishaara li nga xam ne moom laal imaamu Sha'rawi firee ci te farq bi nga xam ne mooy bi am ci diggante alxubbul aqli wal xubbul aatifi. xubbul aqli boobu moom ci xolu nit ki rekk lay nekk. xubbul aatifi mën nga koo def sax ci loo xam ne ci làmmiñ la waaye nekkul loo xam ne mahabbatu bu dëgër la, waaye dayob mbëggeel mooy mahabbatul qalb. Mawlana Cheikh Ibrahim ne xolam bi kenn amul ci cër ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne ndaxte fa xayru rasulillahi kon loolu nga bind fa xayru rasulillahi ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam laysa nekkut. mu ne adamu ictidaadi xayri rasul sallallahu alayhi wa sallam moo tax bugguma keneen ku dul moom. mu ne ndax ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam kooku ak amam dafa existe wut. maadaama nag ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam kooku ak amam konti wuñu ko, kon nag sama xol bi bëgguma ci leneen rekk lu mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. li taalama na nga xam loolu le yow mu xaatab bi, xamal ne daal sama xol bi kenn amul ci cër ku mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. jullit dëgg foofu la war a yegg ci bëgg yonent bi. nga xam ne wax nañ la léegi ne la comme ni ko al imam ibnu rajab al hanbali waxee ci téeréem ne bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aju ci bëgg yàlla. doomu aadama bi même bu bëggee leneen ci àdduna bi mu aj loola ci bëgg yàlla, ndax dañuy jàngal ne ab jullit du bëgg lu may yàlla rekk tax muy bëgg, waaye tamit du bañ lu may yàlla rekk tax muy bañ. doomu aadama su fekkee am na leneen loo bëgg ci àdduna nga bëgg ko te yàlla tax, loola dafay aju ci mbëggeel ak yàlla. waaye nag na fekk loola muy lu jar a bëgg. waxuñ nga bëgg dara ci àdduna rek ne lii yàlla tax ma bëgg ko te nekkul loo xam ne lu ñu war a bëgg la ngir yàlla, kon day dugg ci bëgg yàlla ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. léegi nag bëgg yàlla ak bëgg yonent bi yépp nag dafa am ay alaama. Mawlana Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu ba demee ca xilaas mu ngi wax ne laha al alaamaatu qaalu inna min acdamiha. mu ne bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am ay màndarga. wax nañ ne bokk na ci bi ci gën a màgg mooy taatu sunnati lhaadi, mooy topp sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wala comme aw kama qalahu. kon mandarga bi nga xam ne mooy bi gën a màgg ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy nga topp diinam ji. loolu mooy lan? mooy nga fexe ba temm ci ndigal yi waaye bàyyi tere yi. waxoon naa ko ci darsu bi weesu ne le ne shaacir ba waxoon na ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiicu aw yutiicu. kon nit ki booy woote bëgg dara dañu lay gis ca la ngay woote, ndax nit ku nekk la muy bëgg rek noona lay melloo, wala ka muy woote ne moom la bëgg rek kooka lay topp. comme que nag kenn ku nekk ka muy woote ne moom la bëgg ak yoonam lay topp, kon yan nañu yàlla xiir ba ñuy bëgg ñu bëgg loo xam ne lu jar a bëgg la te mu nekk loo xam ne yàlla gërëm na ko. Mawlana Cheikh Ibrahim di intiqal ci xarat bi mu doon wax mooy wane mbëggeelam ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam jëm ci beneen xarat, mooy di lim lenn ci
mucjizaat yi nga xam ne moom la yàlla jagleel yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ashaara ila muznin fa saala musarmada wa id raama maskal maa i amsaka mulhama wala Cheikh Ibrahim ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ashaara junjuna ila muznin jëm ci aw niir waaye asxaab fa saala mu yol musarmadan di aji dappetoo mooy di aji sax waaye wa idraama bi mu sàkkoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maskal maa i téye ndox ma am saka téye na ko mulhaman muy lu ñu yenkewal foofu nag Mawlana Cheikh Ibrahim dafa am benn qissa boo xam ne moom lay junju loolu mooy xadis bi nga xam ne al imaamu Malik nettali na ko jëlee ko ci Sharik ibn Abdillah ibn Abi Namir mu jëlee ko ci Anas ibn Malikin radiallahu anhum mu ne dafa am benn góor bu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko halakatil mawashi wa taqattaati subulu fad'u llaha fa daa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa mutirna min aljumuati ila aljumua mu ne dafa am benn waay am na ñu ne ab arabiyu la ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow yonent bi suñu jur gi ñu ngi dee amutuñu lu ñu dundee amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu sa borom yàlla tawal ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu tàllalee ay loxom di ñaan njëkk muy wàcce ay loxom taw bi commencé di sotteeku ñu ne bi taw bi commencé di sotteeku nag taw na bisab aljuma ba bis ba dellu si bi loolu xewee nag benn waaye ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kër yaa ngi màbbu ndoxteef yi nga xam ne ñoom la ñu ñëwoon mooy mawashi yi di la ñaan di sàkku ci yow nga ñaanal ñu yàlla sotti taw ba ñu am lu ñu dundee ñoom it ñu ngi mujj di alaku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla taw bi dal di taxaw bi mu ñaanee rek taw bi huññeeku comme yére boo xam ne da nga koo laloon ci barab rek huññi ko noonu la taw bi taxawee looloo tax mu ne am saka mulhama ndax wax nañu ne xeet woowule ba ñuy ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañu àndoon ak kenn ci ñoom koo xam ne waykat la muy way yonent bi ne ataynaaka wal adraau yadma labaanuha wa qad shugilat umu sabiyi an tifli wa alqa bi kaffayhi alfata istikaanatan min aljuuci dacfan maa yumirru wa maa yuxli wala shay'a mimma yakulu nnaasu cindana siwa alxandali alcaamiyi walcilhizi alfasli wa laysa lana illa ilayka firaaruna wa ayna firaaru nnaasi illa ila rusuli wallahi la mu ne amuñ fenn fu ñu daw jëm mu ne waaye ndax nit war naa daw jëm fenn fu dul ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon qissa boobule moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di junju file mu ngi ci téere siire yeeg ñu bëree bëri indi nañu ko ci téere yi ba demee al istidkaar bu ibnu abdul bar danga ko ca fekk Mawlana Cheikh Ibrahim ne wa inna qurayshan naka quraysh ñoom de ayyabuhu ayibal nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa saxaru ñu tuutal ko yaani wa saxaruhu mu ne Quraysh ayibal nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci bépp façon ayibal bu mën a boo mën a xalaat rek ayibalee nañ ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu métti lu nekk teg nañu ko ci kawam
wa saxaru ñu tuutal ko ba dem ba sax ba di ko wooye yatimu abi talibin waaye loola yëpp ba suqa xaraleef na lahu ñel ko dal jaww ji badran mbir moom muy weer muazzaman bu ñu màggal mu ne waaye ak mboolem li ko Quraysh mën a teg ci ay natt ak i jafe-jafe yëpp yàlla rañaanee na ko xaral ko asamaan si mu xotti asamaan si jëm ci boromam jëm ci xadratul ilahiya yi mel ni weer woo xam ne wu ñu màggal la comme ni weer di xaree asamaan di dem mu ne comme noonu la yàlla xaralee yonent bi alayhi salaatu wasalaam asamaan si kon ñu ngi koy tuutal ca Quraysh gi nga xam ne moom fa la bokk waaye yàlla kowel na ko loolu mooy maanaam mi muy tegtale waaye su fekkee dañ ne badrun muazzama loolu day dellu ci li nga xam ne moom daal imaam al-Busayri yi doon wax ne aqsamtu bil qamari al munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurat al qasami mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla da ko xaral weer wi bi nga xamee ne Quraysh waxoon nañu ko ne duñu la mën a gëm lu mooy nga wax sa borom subhanahu wa taala mu xar weer wi ñaari xar yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan ba yàlla defal ko loolu le kon yàlla xalal na ko weer wi waaye tamit maanaam mi ñu la njëkkoon a wax tamit maanaa la moo xam ne su fekkee ne badran muazzaman maanaam moomu dana ca ixtimaal dana ko jamtalu mu ne waaye bokk na ci li nga xam ne moom la yàlla defal yonent bi alayhi salaatu wassalaam warudda delloloof na lahu ñeel ko shamsun ab jant ba'da ghurubiha ci gannaaw ak soowam mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla dellool na ko jant bi ci gannaaw boo xamee ne dafa soowoon loolu ba tey dafa am benn qissa bu muy junju ñu ne qissa boobule mooy al imaamu Tabarani nettali na ko ak lenn ci kutubu sira yi ñu jëlee ko ci Asma bintu Umays dafa ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa julli tisbaar yónni woon Seydina Ali pour mu am lu mu ko doon doxal Seydina Ali bi mu dellu see fekk na yonent bi alayhi salaatu wassalaam julli tàkkusaan ba tëdd di nelaw Seydina Ali amaana am na tegginal bañ a yee yonent bi mu taxaw yëngatuwut ba jant bi so ñu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu jógee ne ko ñaan yàlla ne ko allahumma inna abdaka aliyan ixtabasa bi nafsihi ala nabiyihi faradda alayhi shams ne ko yàlla ali yu mii de tëj na boppam maanaam taxaw na defu dara ci la mu waroon a def ngir sama jëmm ji yàlla dellool ko jant bi ñu ne yàlla delloo jant bi ba jant bi fenk Seydina Ali dal di jóg jàpp julli takkusaan ca waxtu wa loolu nag donte am na lenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañu ko weddi oo demee ci Juzaqaani moom dafa indi ne Asma bintu Umays ahadis yi nga xam ne moom la solo ahadis mawdua la walakin ala ayati xaalin loola jombut wala loola yàlla tëlewut def lu raw loola waxuma la ak loola Mawlana Seydi Hajj Malik radiallahu anhu ba muy nettali ci li nga xam ne moom la Suyuti nettali ci ñaari waajur yonent bi ba mu ne xaka Suyuti yu naylal maadinayni najaatan mu nga cay wax ne li anna rabbaka ma bil ajzi muttasifu aw muttasimu mu ne yàlla melloowut ak lot
kon lépp rek lu ñu wax ne defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mën na koo defal lu ko raw mu ne wa id kaddabu ba ñu weddee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoom waa Quraysh qad anzala wàccee na alxaqu yàlla muhkaman alquran ba ñu ko weddee yàlla wàccal na ko alquran muy téere boo xam ne mooy bi koy dëggal waxoon nañ ko ne lan nu'mina li ruqiyika xata tunazila alayna kitaban naqra'uhu yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënuñu laa gëm lu may nga indil ñu téere boo xam ne ci yàlla la bàyyi ko téere ba de wàcc na comme ni ko imam Busiri yi doon waxee waaye de ñoom ba tey ñu ngi ci weddi gañ doon weddi kon weddi googu li ko waral mooy ne dañoo ñàkk tawfiqul ilahi rabbi innal huda hudaka wa ayatika nuurun tahdi bihi man tasha kon yàlla boole ci ñooñu ñu yamale ko foofule ba darsu bi nga xam ne mooy bii ñëw lépp lu ci jub ci yàlla la lépp lu ci manqué ci matadik ki nga xam ne mooy ki ko doon jéem a taxawee la muy ñun jubluwuñ ca lu may ak yewenel assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.